sa lëf naan papa lii de yaa ko moom xoolal ni ma tëdde maa ngi nii jaaxaar ràcc jël lëf li teg bu dee ñetti bin nga takk ndax am na ñoo xam ne duñ takk bin yu bari ñaari fer la ñuy takk di ñëpp ndayam di ko taawi taj bin yaa ngi nii taj li lépp pour yow chéri loo wax bébé na buux lu tax doo xalaat lool man ñi ma ci gën a metti mooy yi nga xam ne dañoo yore taan yoo xamante si nii comme lu nu passé lu nu teg fer ñu koy juutal nag rusu ñu koo wane de di juutal ndayam teg ci yaa fi ne bébé xaaral woon ne di def chéri neexu laa cëp maa ngi nii madame kii lay doon borom taat yu nu passé yi comme man madame Diagne bébé neexu laa jëlaare bi nii da laa def waaye saram nday lii yéen du ngeen rusa wane seen taat yi non man du ngeen rusa wane yéen seen bopp non dama leen jox exemple rek doo leen rusa taxaw yéen di wane seen vidéo non amoo leen complexe dara doo leen rusa taxaw yéen di def vidéo di wane loolu taat yoo xam ne comme noonu teg fer gars yi vidéo yi maa koy téye di leen gis lu ma leen ci wax rek exemple la billahi am na vidéo yoo xam ne sax dama koy rusa xool yàlla xam na ko ku ma ci woo jëloo ma teppi sa lëfal nday Pawlish Mbaye waroon naa ko woo